dama ni li may wax duma ko nëbbu duma ko raay na leer barke sëñ Touba Matar Diop suba teel ak yeneen label ñi si nekk ak mbooy ma jaaga ak keneen kurul mbooy ñun ñëpp comme Wally lañ bëgg a mel. ndeysaan sa xol dafa rafet. nan nangu ni yàlla moo ko def li mu doon ñun tamit bis ñëw yàlla def ñu comme ni mu ko def wala ñu romb ko mais képp ku nekk Sénégal di téye micro wala ngay manager wala ngay producteur comme Wally nga bëgg a mel. loolu na leer. ok suba ndax mën nañu xaar mbooy ma jaaga ak Sidi Diop joxante loxo. sama waay la non loolu dara waay bañ a kaa. drapeau Guédiawaye ba bi Serigne Babacar Sy dañ ko yor ba xëy dee Guédiawaye rek. Guédiawaye kenn du ko yab amul ragal la wax. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense. Bonsoir amis internautes banlieue actu am nañu mbégte di leen kontaanee bu baax yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy safoo à travers banlieue actu seen mbégte rek mooy suñu bànneex samedi le 23 décembre 2023 am nañu mbégte tey nekk fii ci stade bi nga xamante ni moo di Njaareem 53 ASC yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Guédiawaye amal fi concert bu mag waaye tant l'artiste l'international Mbooy ma jaaga tey moom la ñuy àndal ci samedi bile ci guddik samedi bile ci mois décembre 2023 Thioune jëlal li ma sol fii vieux Thiouz moo fi jaar gis nga nii vieux foofu ca marché bu bees maa ngi lay kontaanee bu baax tey nag ñu ngi fii ci stade Ndiarème Marley ñu gis la ci xew-xew bi daa mel ni déretu Guédiawaye yëngooti na. waaw avant tout ñi ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla jàmm yàgg di wax comme ni nga ko waxee rek déretu Guédiawaye moo yëngu Guédiawaye bu xewlee képp kuy doomu Guédiawaye rek da nga ci sentir sa bopp te amuñu lu dul Guédiawaye bu ñuy dem stade waa Guédiawaye ñoo ñuy topp kon lu ñu am Guédiawaye la quoi. tey Marley nga jógee ci combat bu difficile waaye nga wane ci jom wane ci fulla wane ci fayda jëlee ci défaite ñuy ñaan yàlla na yem foofu tey Marley fan la jëm. waaw mais xam nga àdduna moom ñaar rek moo am da ngay dund maa nga dee da ngay am bala nga ñàkk àdduna noonu la da ngay wër mbala nga feebar kon suñu borom moo tëralee noonu àdduna am. waaw maa leen delloo ziar vraiment di kontaan ci yéen gis naa li ngeen def naaj na trop ñu ne amuñu lu Guédiawaye su Guédiawaye xew la lu ñu jàpp dañ koy bàyyi suma man mu xeebu mii ñu leen ma ci sargal vraiment mu nekk affaire bu rafet ba gis nga teewaay gars yi ñëpp ñëw teew vraiment di kontaan kii nekk Modou Dieye Sène bàyyi li mu doon def yëpp daal di ñëw teew xam nga ne guddi na vraiment ne ma doo fi bàyyi damay ñëw vraiment xale yi nga gis ñoom Mame Balla ñoom Aliou Seye ñoom X9 booy ñoom Lac de Guiers ñëpp ñëw mbër yëpp ñëw ñoom Pape Thiam de xale vraiment kontaan ndax si su ñëwee rek mel na ñëpp ñëw nañ te xam naa ni gaa yaa ngi ñëw waaye xam nga instant yi dafa guddi te ñii koo gisul rek xam na dafa jàpp. waaye bu liiru teewee rek daa mel ni ñëpp teew rek ndax liiroy Guédiawaye Pape Thioune am nañu bëgg dafa tey di ànd ak yéen ñi nga xamante ni yéen si safoo yéen mbokk yi banlieue actu salaamaaleykum lan maa ngi ziar. ñu ngi lay dolli ziar baax a baax. am nañu bëgg tey sa teewaay fii ci biir stade. waaw alhamdulilah sant yàlla baax a baax ñoo fekk si waa Guédiawaye suñuy frère suñuy xarit suñuy doomu ndey suñuy rak suñuy jigéen suñuy sœur ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñoom événement bu mel nii ñun leen rek moo ñu war mooy teew ci bégal leen parce que ñun tamit suñu amee combat ñoom ñëpp a ciy teew ñoom ñëpp a ciy sonn kon donc ñoom bu ñu xewlee événement bi lañ ciy teew pour bégal leen waaw. lan moo tax lu Guédiawaye woote lan teg ko tàggam. waaw parce que ñun Guédiawaye lañ dëkk amuñu lu dul Guédiawaye deretu Guédiawaye mooy daw suñu loxo mooy daw ci deret bi mooy daw ci biir loxo bi barke alxuraan moo tax ñoom bu ñu xewlee dañ fiy teew par force waaw. ma ne bu ay xale tëggoon sax dañoo war a ñëw parce que ñun ñoom la ñuy tiitaroo waaw. di lay félicité ci combat bi nga jógee sa diggante ak Siteu nga am ci ndam bu kenn dootul werante Lac de Guiers tey fan la jëm. waaw alhamdulilah merci di sant yàlla baax a baax yaa ngi dégg di xaar ci kaw toj xam nga gën a bégal gën a ñu daal li ñu tax a jóg mooy bégal Guédiawaye rek ne Guédiawaye di bég rek drapeau Guédiawaye ba bi Serigne Babacar Sy dañ ko yor ba xëy dee Guédiawaye rek Lac de Guiers Guédiawaye kenn du ko yab amul ragal la wax. am nañu mbégte Thioune am nañu mbégte Thioune du yàgg dara dañuy daal di ànd ak mbokki internetu banlieue actu jagleel leen ki nga xamante ni mooy Mbooy ma jaaga première réaction pour mu war a mën a wàcc dem fi nga xamante ni moo di ci concert bi léegi Pape Thioune bu baaxee rek da nga may topp ma daal di leen di jagleel ki nga xamante ni mooy Mbooy ma jaaga l'artiste l'international Mbooy ma jaaga borom Guédiawaye Mbooy ma jaaga borom banlieue waaye Mbooy ma jaaga borom wàcc leen tey xam naa ni ñëpp ay wàcc ci suuf te tey ñëpp ay yoole yéen ñi nga xamante ni yéen ñu baaxoo di suivre fii ci biir banlieue actu kon bu baaxee rek Thioune ñu jéem a xool nan la ñuy def rek ba am ki nga xamante ni mooy ma jaaga bu baaxee rek waaw Thioune topp ma kon bu baaxee rek ñu jéem a def le tout ba am ko ñu leen di fàttali tey la samedi le 23 décembre 2023. nekk doomu Guédiawaye deretu Guédiawaye di yëngu ci yow tey loo yëg.
waaw kontaan rek xam nga dafa yàggul dara ma toog ma ni man maay doomu géejawaay. ndeysaan. wax ji bëri woon mais tey lii rek sedd na sama xol lii moo ñooy géejawaay te lambu géejawaay da cee am part bu baax a baax may kontaan ñoom nuyu suma mag ku ci mel ni Lirou Diane moom nañu sargal tey di nuyu bu baax ki nga xamante ne nii tey mooy Balla Gaye de Lac de Guiers suma mag di nuyu nag mbëri ndaw yëpp nekk géejawaay di kontaan si ñoom bàyyuma kenn parce que man léegi laa bëggoon géejawaay nekk benn géejawaay jëm ca kanam géejawaay nekk ci kaw sama mbokk yëpp waaw képp ku sant Mbay Sambu Seck ñëpp maa ngi faal maa ngi gërëm ñëpp di kontaan waaw. mënul ñàkk nag ñu laal actualité nga nekk artiste bu ñëpp ràññee fii ci Sénégal ñu gis li xew ci diggante fi nga xamante ni moo di Ramdaan ak Subatel. mais waxuma Sidy dama ni Matar Diop Subatel ak ñeneen ñu mel ni ñoom ci réew mi comme Wally lañ bëgg a mel. comme Wally lañ bëgg a mel. ndeysaan. dama ni li may wax duma ko nëbbu duma ko raay na leer. barke sëñ Touba Matar Diop Subatel ak yeneen label ñi si nekk ak mbooy ma jàgg ak keneen kurul mbooy ñun ñëpp comme Wally lañ bëgg a mel. ndeysaan sa xol dafa rafet. nan nangu ni yàlla moo ko def li mu doon ñun tamit bis ñëw yàlla def ñu comme ni mu ko def wala ñu romb ko mais képp ku nekk Sénégal di téye micro wala ngay manager wala ngay producteur comme Wally nga bëgg a mel. loolu na leer. ok suba ndax mën nañu xaar mbooy ma jàgg ak Sidy Diop joxante loxo. sama waay la non loolu dara waay bañ a kaa non sama xarit la waay loolu day dara sama xarit la waay ñu ngi bokk waay sama lépp la loolu garaawul mais dama ni barke Serigne Touba laal waatal képp koo xamante ne nii yaa ngi dund Sénégal bëgg ngaa mel ni Wally Seck loolu yàlla moo ko dogal mënuñu si dara nangu rek waaw noonu la demee nag. am nañu mbégte Boy Ma Diaga jóge lay kontaanee bu baax samedi le 23 décembre 2023 mu mel ni cuun xool yëpp sedd na gis ngeen Boy Ma Diaga réaction bi gis nga kaddu yi rafet yi nga xamante ni wax na ko waaye seedeel ko ki nga xamante ni mooy ma Yacine Mbaye si bigee seedeel ko ki nga xamante ni mooy doomi Papa Thione bi waaye wax ko ci diggante mook Sidy Diop mu mel ni Guédiawaye benn bopp rek kenn mënu ko xar ñaar léegi cuun bu baaxee rek ñu daal di ànd ak mbokki internet yi suivre fii ci biir Banlieue Actu ñu daal di leen di jagleel Boy Ma Diaga ci kaw seen
La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.